di siyaare suñ jàmbaar ja Serigne Saliou Serigne Abdou Lahad yal na ko suñ borom yàlla dolli leer te taas ñu ci barkeem di siyaare nag sëñ laatum sëñ Saal njurul moom it ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal moom it taxawaayam yàgg lool li muy mébét te di ko bëgg yàlla na ko ci suñ borom yàlla jàppale ci barkeb Serigne Saliou màggal gi nag moom macha allah neex na trop dañ koy ñaanal moom it mu yàgg fi te yàgg ko def ñëpp fekke taalibe yet suñ borom yàlla yàggal leen fi ndax ñoom it seen taxawaay rafet na mel na sëñ bi mi ngi fi te xam naa ne yéen mi ngi fi dañoo làq jëmmam rek waaye xam naa ne moom mi ngi jàkkaarloog ñun ba tey ñuy delluwaat ci sant gi ñu koy sant rek Serigne Sall njurul ndax moom it macha allah yal na ko suñ borom yàlla dolli leer daal te taas ñu ci barkeem moom la ñuy ñaan fuñ toll suñu xel ak suñu xol heure bu ne mi ngi ci moom surtout man nag wax dëgg yàlla moo ma yar moom rek laa xam xawma kenn sama baay bi ma jur mi ngi dund bi mu làqoo moom mi di àggut waaye li ma xam ci Serigne Saliou Serigne Abdou Lahad xawma ko ci sama baay moo ma yar ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax yal na ko suñu borom yàlla yokki leer te taas ñu ci barkeem Serigne Lahad mii de sama borom kër yi nag ma di ko ñaanal moom it gudd fan wér xéewal barke lépp lu muy mébét suñ borom yàlla eggaleel ko yan bi nag diis na diisul waaye ñi ngi koy ñaanal mu oyof tooy ci moom mu oyofe ne mbaxane sax nag te it waajuram làqu na làquwut waaye nag lépp lu waajuram doon def dajaa gën a teg tànkam waaye teggiwu ko ñu ngi koy ñaanal bu baax suñ borom yàlla defal ko gudd fan ak wér yokki xéewalam. waaw soxna Faty ñu gis ne màggal gi bu ñëwee dootoo am fenn yitte fudul ci waañu rek takk laxasaay gi maanaam dootoo tal lenn lu dul na gan ñi am liñ bëgg ak bernde yi ak ren maanaam doxinu waañu yi maanaam soppeeku gi mu soppeeku teraanga yi bari gi mu bari te lépp maanaam mën na ne lu ci bare bari sa jëm ji séene ci bu baax a baax a baax maanaam njàmbaar gi. waaw macha allah man loolu moom ma war su ma ko defee moom ma war su ma ko deful moom ma war ndax li ma la wax ci commencement bi man Serigne Saliou Serigne Abdou Lahad moom laa xam moo ma yar ba ma toll nii ma toll sama baay bi ma jur sax mi ngi doon dund bi mu làqoo yàggut waaye li ma xam ci Serigne Saliou Serigne Abdou Lahad xawma ko ci moom looloo tax nag màggalu Serigne Abdou Lahad gii bu taxawee lu ma mën ak lu ma mënut war naa ko cee def donte lépp lu ma am ma jaay ko def ko ci sax jaral na ma ko te ñoom ñii nga xam yéen ñi fi nekk nga xam ne yéen ay taalibe ngeen fépp lépp fi ngeen tegoon seen tànk ba fi Serigne Sall njurul di dund teggiwu leen ci dara li ngeen bëgg mooy na bernde yi doy na togg yi neex na lépp doy na neex waaw wax dëgg yàlla am loolu laa gis dara soppikuwu ci te macha allah yal na suñu borom yàggal seen taxawaay yéen it lépp lu ngeen di mbébét ci seen taxawaay ci Serigne Lahad mi suñu borom yàlla eggale ko waaw. jërëjëf soxna Faty Diop ñu toogoon ak kenn ci soxna yi di soxna Faty Diop wax dëgg yàlla di ko jàmbaare lii ñu koy waxal nii nekkut loo xamante nii lu ñuy fabriqué la loo xamante ni da koo jëf ñu gis ko maanaam bu màggal gi xasee jot dootut am fenn soxla dootul am fenn lu dul ku gan ñi gan gum tombeel lekk nga wala naan nga indi leen ko lii indi leen ko lee indi leen ko lee loolu rek la fi nekkee ñu di la ñaanal nag sut borom dëbb la kàttan ba yéene ji nga yéene liggéeyal Serigne Lahad mii sut borom defal la kàttan ma nga defe ko sa sago te yéegale ko waaw di ñaanal sa njaboot gi ñu nekk njaboot gu barkeel te gudd fan te wér ñoo ngi koy ñaanal